أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, ñu wéel rekk sunu waxtaan wi ñu nekkoon démb. ñi ngi nekkoon ci ni yàlla bëgge ñu fonk sunuy waajur ak topp seeni ndigal, ba indi woon nañ ci ay ayat yu sunu borom subhanahu wa taala di soññee ci loolu, di ñu ko dénk, di ñu ko digal. mbokk yi, xaqi waajur for na lool. dañoo laaj ko tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ne ko, ya rasulallah, ayul amali afdal? qaal alsalaatu ala waqtiha. qiil thumma ayu? qaal birru lwalidayn. qiil thumma ayu? qaal aljihaad fi sabilillah. dañ ne ko, jën jëf moo gën ci jëf yi. sallallahu alayhi wa sallam ne, julli juróom yi ca seeni waxtu, maanaam julli gu ci nekk rek bu waxtoom jotee nga dal di koy def, nee na moo gën ci jëf yi. moom lañ waxoon ca waxtaan yi jiitu ne Cheikhuna al Xadim neewoon na, maa ngi lay xamal ne topp yàlla gi gën ci topp yàlla ji mooy julli ci njëlbeenu waxtu. noonu la ko waxe woon. bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, ñu ne ko jën jëf moo ci topp? mu ne fonk sa ñaari waajur, maanaam honorer tes parents. ñu ne ko jën jëfa ci topp? mu ne jihaad ci yoonu yàlla. nga gis ne kon yàlla bi mu wéelee xaqi waajur la ca teg. nga gis tamit ne jihaad ci yoonu yàlla li muy foor toppatoo say waajur moo ko féete kaw. am na bés tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax saxaaba yi ne leen, ala unabbi'ukum bi akbaril kabaa'iri. nga xam ne da koo baamu ñetti yoon. saxaaba yi ne ko, balaa ya rasulallah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne, al ishraaku billahi wa uquuqu lwaalidayni. wa kaana muttaki'an fa jalasa fa qaal, alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. moom sallallahu alayhi wa sallam dane, ndax duma leen xamal yi gën a mag ci bàkkaar yu mag yi? dal di koy wax nag ñetti yoon, baa mu ko ñetti yoon. loolu di wone ñi mu ko ñore. saxaaba yi ne ko, aha kay ya rasulallah. mu ne leen, yi gën a mag ci bàkkaar yu mag yi ñooy bokkaale yàlla ak dara, maanaam wutal ko moroom, ak ñàkk a déggal sa ñaari waajur, ñàkk leen a wekk, ñàkk leen a fonk. daat cey teg ak wax lu dul dëgg ak seede ko. nga gis ne kon yi gën a bon ci jëf yi ak ci wax yi, bu ñàkk a matale xàqi sunu borom jàllee, ñàkk a matale xàqi waajur moo ca topp. mbokk yi, kon ñàkk a fonk say waajur, ñàkk leen a wormaal, ñàkk a dégg seen digal bokk na ci bàkkaar yu mag yi gën a bon. waxuñu rekk bokk na ci bàkkaar yi gën a bon rek de, déedéet. maanaam bàkkaar yi gën a mag, yooyee gën a mag nag ya ca gën a bon, ca la ñàkk fonk say waajur bokk. mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ridallahi fi ridal walidayni.
wa suxtullahi fi suxtil walidayni mu ne ngërëmal yàlla mi ngi ci ngërëmal sa ñaari waajur, merum yàlla mi ngi ci merum sa ñaari waajur. maanaam sa ñaari waajur buñ la gërëmee ngërëm loolee sabab la ci yàlla gërëm la. sa ñaari waajur buñ la meree mere googee sabab la ci yàlla mere la wal iyaadu billah. ngërëmal yàlla nag bànneex féetewu ko kaw àddina, bànneex féetewu ko kaw alaaxira. te gërëm loo say waajur da koy maye. merum yàlla nag day waral torox teg àddina, di waral torox teg alaaxira. te merloo say waajur dina ko waral. yal nañu ci yàlla musal. looloo waral bokk yi muy mag di gone ñu war di wormaal waajur yi, weg leen, fonk leen, di déglu seeni ndigal te di ko jëfe. fii ak ndigal loole ju yowut ak sharia, ndax la taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne kenn du topp kenn ci mooy yàlla. kon fii ak lañ ñuy digal ju yowut ak sharia dañ koo war di jëfe ngir dabu ca seen bànneex, di jëflanteeg ñoom nag ciy teggin ak rafetal gu mat sëkk, di nooyal suñuy wax ak ñoom. bu ñuy wax ñu di leen déglu tey bañ di yëkkati suñuy kaddu ci kaw seeni kaddu. lépp loo xam ne sun kattan ak sun am-am mën na ko ci seenu bëgg buñ leen ko bañal, nañ ko ca def ba mu jeex tàkk. bokk yi, ku say waajur di dund xamal ne am nga occasion bu rëy ngir làq ngërëmal yàlla. li nga war a wax mooy du dem mukk, maanaam du wuyu ju boroomu mukk bàyyi ma fi, wala may dem maanaam may wuyu ji sama boroom di ko fi bàyyi te làquma ngërëmam njëkk. loo mën a def ci lu baax te fonko say waajur, toppatoo woo leen, jëfe woo seeni ndigal, na nga xam ne sa bunti texe àddina ak alaaxira ubbi koo gut. xam naa dañu dellu siwaat ci tomb bi ndax di tomb bu am solo lool. yow mi doon déglu waxtaan bi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi ñu def sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin.